Universel Vision. V Universel Vision. ndeysaan xam ngeen nag lu xew imam Moji Babu Moji Bigel bo nit sax doomu Sidi Hot bi ñëw na sama yambal bi ñëw na ci boole département bi ñëw na dañu ni dëkk ci dëkk bi defar dëkk bi ko gën waaye nag dëkk ci dëkk bi ba pare di defar dëkk bi moo gën jërë ngeen jëf waaw mu mel ne nag ñu dégg leen ci tuuti rek ñu wax ci ay jaar-jaaram mi ngi juddoo fii ci Caaroy Gaar duggee école Xaalima Jaxate Kal dafa CEM Bigunees dem lycée Limaamu Laay jóge fa dem bitim réew jàng la mu jàngoon jëriñ na la kooku tey jii moo ñëw ni yëmbal gu bees xale yaa ngi jëlaañoo formé nañu nit ñi créé centre Sidi Hot jamal na hiire men gorko ngirna sampinta ay samana toorado Amadou Sidi Siley tam hiire ma kokko pogorel ko lappor seede pulaago wamrana jeyaɓe Madina Gounass sikan se pulaaji diine yowa kille wona yawaare pulam kille ma kay wona yawaare kofe kay wona hutaade wande jam ka yurminima hakkude pulo e bambaɗo mate on jenani mi settitade gaaƴo Amadou Sidi Siley yetto Allah de ko samnene ma jingi wona Madina Gounass e anduma Boɓorel e anduma Sikitta e anduma Karawoyɓe e anduma gay kaɗane anduma gorko birrajo yetto Allah de aynaɓe nayi kayɗe kewe gona goto serga aynaɓe nayi mata ko inde maɓɓe jattoje maɓɓe ko aynaɓe guirle sampintage maran torodo renduɓe peccat les os emin jogui jamma pulagu jammuguel sigamba ko amadou pare amen woni letere ɗum dokumani Amadou Sidi Siley on jaramo pulagu ɗononni wori nayi paynoɗe aynaɓe nayi so fulɓe majjirima nokkulayji kama gornoɗa hoto aynaɓe nayi woni hoto gorko gilla pinta Aissa Maram Torodo woni hoto Amadou Hon woni gorko pullo mo bonnami Boɓorel min calminima caɗe gaynaka ya jogoro jam Cheikh Tidiane Gadio ko Sahil Consulat ambassadeur Sénégal gonnoɗo Pointe Noire biteɗo Alhaji Abou Ndiaye Jalle wona yawaare kinne wona yawaare Mamadou Issa gorko pullo guirta Aissa Maram Torodo pullo simmino gollal e ko joɗo juuɗe salifaji dande albarka pulaar jam hiire mon Cheikh Tidiane Gadio Oko jamba ni suñu mare ku daan yëm jamba oko jamba yow lañu wóolu yaa ñu doy suñu mairie yow lañu wóolu yaa ñu doy suñu mairie orange Amadou orange Amadou lépp bu bees Kër Masar bu bees ñu am développement bu bees dañoo sonn jamono yi sonn nañu gis ngeen conséquences yi terewul ci bàyyi bu gis nañ léegi nag lan moo des day amaat mais labale rek mais bi yoon nag ay façon naaru góor la ñuy indi xam nga dañ doon baale ni tuuti monsieur le ministre mais bii ñafal ne ko bul ko yërëm ñafal ministre bu ko mos a yërëm ñafal Amadou Hon bul ko mos a yërëm ñafal bu ko yërëm ñafal ak Cheikh Tidiane Gadio tout est possible mayoon naa la di benn Universel Vision. V Universel Vision.